Assalamualaikum wal fajiri la ngeen def fajiri na ngeen def ak njaboot gi ba kenn woppul wallaay agi maa ngi leen di nuy ma yéen am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen wallaay agi merci beaucoup wal fajiri yéen de taxaw def seetlu def jàngat ci yéen apen jot na wallaay agi jot na dama déglu Pape Matar Diallo la mooy borom sikki bi te yor lex yi waaw moom a kay Pape Matar Diallo nga wax ju bari wax nga lu bari daal ci gouvernement beeg ni ñu war a doxalee taxawaay bi ñu war a am ak ni ñu war a réagir face à certaines personnes ak seeni sorties ni ñuy def ba joxe nga ci ay exemple Abdou Karim Gueye ak ñoom seen mu mel ne nag dangeen a yëgul li xew parce que Walfadjri bu leen fàtte ne day télé boo xam ñun ñoo ko tànnal suñu bopp ji nga nag rupture bi Walfadjri doon xeex man na rupture bii ngeen doon xeex li ngeen doon xeex combat bi ngeen doon xeex pour que rupture am wallaay asi mën naa ko wàcc yàlla yéen a ciy gën a sonn ñun askan bi tegu ci gouvernement bi tegu ci ñeneen ak ñeneen doogu ñëw te yéen ñi ngeen ciy gën a sonnee xam nga lan la maanaam pendant des années dangeen a nekk ci benn canevas ci wàllum joxe information wàllum seen plateau yi maanaam seen conduite daal ci métier bi maanaam dangeen ci amoon benn kii boo xam ne si moom rek ngeen doon suivre pendant 12 ans te sañoo leen ko woon a wàcc ndax dangeen askan bi doon tànnoon donc vous étiez obligé de jaar ci yoon boobu noonu ba tax na bu ñu leen ci gisul woon sax dañ doon xaw a wéet ñun maanaam chaque jour da ngeen war a nekk ci combat chaque instant da ngeen war a nekk ci combat waaye nag ngalla bu dee yéen a ko xeexal seen bopp ba ji ngeen gënoon a wóolu ne ñii kat mën nañ fi indi rupture boobu ngeen fexe seeni pexe seeni plateau ak seen ay chroniqueur fexe ba ñooñu jot ci pouvoir bi wallaay war ngeen a am intelligence xam ne ñu nar a sonn ngeen. Pape Matar Diallo li nga doon wax dama doon gis nga koy waxee ak façon bi maanaam danga doon def ay citation danga naan dégg naa sax ku ci wax lii nii daal di indi sa réflexion indi tontu bi maanaam mu leer nit ñi ne danga doon tontu daa am ñoo doon tontu waaye boo duggee sa néeg de ba jàkkaarloog sa seetu poser sa bopp question ne ñan laa doon tontu dangay xam ne ñi nga doon tontu du Bassirou Diomaye Faye ak Sonko ak seen gouvernement bi ndax ñoom de li leen ñor ñi ngi ci li leen war ñi ngi ci di liggéey waxuñu defuñu te yow ci ngay dagga xam ne ñi ngay tontu du leen lu borom réew mi ak ñenn ñu jël seeni caméra jël seeni vidéo gis dégg ñu ne Abdou Karim Gueye wax ne ñu ne moom dañ koy tontu nangam ak nangam ñooñu duñ Pastef foofu nga juumee fi nga cité Pastef cité ay Abdou Karim Gueye ne waruñu koo tere nangam warul nuru ma jàmbal ak nangam foofu nga defee erreur parce que ñun ñii ngay gis nii ñun duñu Pastef ñun ay Walfadjri lañu woon rek ci réew mi doon xeex pour que li fi nekkoon jóge fi enfin bref damay ñëwaat ci fi ma doon wax ne yéen a ci gën a sonn ndax Walfadjri na leen leer ne bi ñu xeexee ba rupture am bokk na ci liñ bëgg mu jóg mu gëj fi dooti fi am ba faaw mooy seen son boobu ngeen di teg nga xam ne bu problème amee ci réew mi lañ koy dégg yéen comme ñun ak Sénégalais yépp bu dee bëgg Sénégal rek lañ def te moo ñu ñor liggéey Sénégal moo ñu ñor rupture am changement am lañ bëgg ñun ñëpp dañoo war buñ julleetee ñaan yàlla Walfadjri son boobu dootu am opportunité teg ko wallaay Hachim waroo nekk ci maanaam surtout Sénégal waratuñoo ñaan nekk situation bu Walfadjri di génn di teg wala di génn di ànd ak askan bi wala askan bi ñëpp da wutale Walfadjri pour seetaan ko
moom kese waratul nekk ci situation yooyu. Situation yi ñu war a nekk mooy tout le monde est libre d'aller xool li mu bëgg ci télé yépp ngeen séddoo askan bi ku ne am télé yoo xam moo ko gënal émission yu ko gënal nangam ak i nangam waaye bu ñu demee ba Sénégal tollaat ci moment yoo xam ne ñëpp dañuy dem wutali Walfadjri rek y a un problème dans ce pays parce que Walfadjri moom ñoo ko tànn suñu bopp bu ñu déggee tell réew mi tell am na fi ñun ñëpp Walfadjri la ñuy taal ndax xam nañ ne mooy télé bi ñu tànn pour mu jox ñu information yi mel noonu mais wallaay Achib ñaanatuñ yàlla dund situation yooyu boobu mooy point bi nga xam ne bëggoon naa leen ko leeral. beneen bi ci des mooy fi may ñëwaate toujours ci li tax ngeen ciy gën a sonn mooy da ngeen di nekk un tout petit peu en arrière par rapport ak yeneen télévision yi parce que yéen seen programme yépp dafa accès woon ci wax ak gouvernement seen plateau yépp seen édition yépp c'était wax ak gouvernement maintenant day jot foofu sax nekku leen ci en arrière ci yeneen plateau yi yeneen télé yi ndax kenn mus ko def day jot ngeen am un programme bu bees ginnaaw ba ngeen xeexlee Bassirou Diomaye ba mu jël nguur gi ngeen am un programme bu bees buy accompagner liggéeyam te programme yooyu du lenn du programme buy wax ci commerce éducation santé agriculture pêche et cetera développement ndax encore une fois pour muy clair wax fa dëgg yàlla ñaanatuñu yàlla seen actualité seen télé boobu di génnee actualité muy tourner tout le temps autour de la politique rupture bi ñu woote loolu da cee bëgg a bokk actualité Sénégal warul nekk politique dafay nekk ak moromi domaine am ñoom ñëpp dañoo war a ñam kon bépp télé bu ñu ci indil programme bu axé sur ci bépp secteur développement ñun télé boobu la ñuy dem seetaane bu dee da ngeen a bëgg audience bi ngeen amoon continuer ba tey ngal la waaye daw leen gaaw ña seen morom yi nar a defi wala ñi askan wi nar a seetaane ji ngeen bokk ca programme bu inspirant bu pertinent axé sur les secteurs de développement buñ bañ a bàyyi benn accès à tout l'éducation des enfants l'éducation la santé la pêche l'agriculture lépp tout secteur de développement ak de la politique maintenant waratu leen nekk télé boo xam ne résistance lay woote wala nanga mais télé buy jàngale peut-être politique bu fekkee actualité politique buy teg ay chroniqueurs yoo xam ne si dañuy ñëw di wax ci yeneen affaire yu dul ay débat de personne mais plutôt de débat d'idées moo tax ngeen mel na ko xaw a réer mais je vous jure que ay bopp ngeen ay boromi teg ngeen Walfadjri nag ñoo ko tànn suñu bopp bis buñ ci gisee lu ñu arrangé moom dong la ñuy seetaan waaye ngallaawaay bu ñu fi gisee bëggee gisaat nag nekk fii ngeen sélectionné tànnal ñu ay Ahmed Suzanne Camara ak ay ku ci mel ne ay Abdou Karim Gueye ne ñoom ngeen di taxawal xeexal leen ci lañ nekk defanteeg ay tiktokeur ak youtubeur foofu da ngeen di juum quoi en tant que professionnel de l'information da ngeen di juum. Donc Pape Matar ne vous égarez pas s'il vous plaît wala boobu bu ngeen di égaré le mais pas bu nga defee suñu télé bi. Maintenant, on veut un programme axé sur les différents secteurs de développement. S'il vous plaît, loolu nag dina laaj un long travail un travail acharné du yomb parce que réew mi waxtaane fi développement sax dafa metti mais s'il vous plaît y a que vous qui pouvez accompagner les populations qui pouvez faire de la sensibilisation qui pouvez conscientiser les gens ñu dem ci développement foofu lañ leen di xaar ñun en tant que ñi nga xam ne ñoom moom tànn seen bopp Walfadjri comme seen télévision waaye nekk di wax ay waxu ennemi commencé nekk di charger les personnes di dugal ci bopp nit ñi que ne waa gouvernement ji ma dañoo war a tolérant dañoo war a accepter dañoo war a nangam nekkatuñ foofu rupture lañu woote s'il vous plaît man dem ci rupture rek waaw bu leen ñu indiwaat fi ngeen nekkoon fi ñu nekkoon te Pape Matar Diallo mii ko dégg daf ñu yóbbuwaat exactement fa Macky Sall la commencé woon ak askan bi te foofu bëgguñu faa dellu waaw leen góor télé boo xam ne ñoo ko tànn suñu bopp la ñoo leen bëggal suñu bopp yéen ñoo leen fonkal suñu bopp nga la waay loolu bu leen ko yàq bu leen fexe indi créer ay kii seen diggante ak askan bi assalaamu aleykum wa rahmatullah Walfadjri télé askan bi la de Alaay Achib yeah